salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokku Cissé Leral dal leen ak jàmm ci seen formation Photoshop tey aussi ñu fas yéene ñëw indi ay leeral ci bërëbu liggéeyukaay Photoshop bërëbu liggéeyukaay buñ ko waxee mooy place bi nga xamante ni foofu nga indi photo yi foofu nga koy montager liñ ci def bëgg a def yëpp foofu nga koy def léegi. tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la borom yërmaande bu bëri déglul te xeraw lu nax nga xam kuy borom way aw ma kudul sama yaay aw ma kudul sama yaay ëmb naa ma moom yaay boo tijjee Photoshop page bi ngay njëkk a jot moo nekk nii moom la ñuy tuddee page start mooy page bi nga xam ne mooy page tàmbalema bi. donc fii boo ñëwee document yi nga xamante ni moom nga mujjee ubbi moom nga fiy fekk ci document yi mën nga koo régler par exemple boo ñëwoon edit nga daal di ñëw préférence nga daal di ñëw général donc mën nga décider bu fekkente ne da nga bëgg document yi di feeñ saa boo taalee Photoshop wala déet mën nga ñëw fi auto show home screen wala déet aussi tamit document bi li koy contrôler carrément sax moo nekk ni file handling boo ñëwee file handling après nga daal di ñëw page bi. donc fii mën nga fee bind ñaata document nga bëgg Photoshop di ko garder saa boo fayee benn document da nga fee bind 0 boo bindee 0 mooy du fi indi dara boo mën nga bind 0 ba 100 document donc après nga daal def ok ça dépend ci yow. aussi tamit boo tijjee benn document ci biir Photoshop mën nga changer couleur bi pour changer couleur bi da ngay ñëw edit boo ñëwee edit nga daal di dem préférence après nga daal di dem interface boo ñëwee interface donc fii nii mën nga fay changer couleur Photoshop. moo xam da nga bëgg mu nekk mu gën a noir wala da nga bëgg mu noir tuuti wala da nga bëgg mu doomu taal wala da nga bëgg mu nekk blanc man je préfère noir bi donc après nga la def ok. aussi tamit en même temps Photoshop dafa flexible maanaam li ngay gis ni yëpp mën nga koo yëngal mën nga changer place am fu la neex mën nga ko faa yóbbu par exemple photo bi wala boog document bi mën nga koo génnee par exemple tey boo tijji woon ay documents yu bëri da ngay gis ne xoolal boo tijji woon ay documents yu bëri mën nga koo rangalee nii d'accord en même temps mën nga ko génnewaat fii mën nga leen a boole ci biir fii aussi tamit mën nga koo jël daal koy tegaat place am da ngay ñëw xëcc ko ba nga gis bulo bi nga daal di bàyyi nga daal di jàppaat ci kawam xëcc ko ba nga gis bulo bi après nga daal di bàyyi da ngay gis nii la ñuy rangaloowee. aussi tamit barre bi mooy barre bi ñuy tuddee barru bagage yi maanaam bagage yi nekk Photoshop ci barre bi nga koy fekkee donc barre bi mën nga koo génnee mu nekk 2 colonnes aussi tamit mën nga koo dugal mu nekk benn colonne aussi. mën nga koo pousse mën nga koo teg xëcc daal koy teg fu la neex ça dépend ci yow mën nga koo génnee nekk nii teg ko fu la neex mën nga jàpp ci kaw daal koy xëccaat mu ñëw nii. aussi tamit barre bi maanaam bagage boo fi gis rek boo cliquer ci kawam da ngay gis day am beneen tab buy feeñaat ci kaw nii donc boo ci cliquer rek da ngay gis day changer ci kaw fii donc kon lii ay extra fonction la yoo xamante ni moo topp barre bi wala boog bagage yi nga xam ni moom ngay gis fii. boo ci cliquer rek da ngay gis day am yeneen yuy feeñaat ci suuf fii. aussi tamit tab bi ngay gis nii ci ruq bi donc mën nga ko changer par exemple Photoshop ñëw na ànd ak quelques presets par exemple mën nañu nekk default boo ko defee default donc da ngay gis ni day changer mën nga koo def mën nga def workspace bi daal koy def par exemple 3D ça dépend ci yow ni nga ko bëgg a liggéeyee. aussi tamit mën nga créer sa workspace bopp par exemple. dañoo bëgg a créer suñu workspace bopp boo xamante ni dañ delluwaat ci essentiel par exemple boo xamante ni peut-être yaa ni da ngay gis layer yi fay ci suuf boo bëggee loolu da ngay def Windows boo ñëwee Windows par exemple nañu wër fu layer nekk layer sa moo nekk ni mën nga koo jël daal koy teg ci suuf fii nii par exemple nga daal di wër par exemple fu kala nekk donc yëpp boo ci coché rek donc da ngay gis beneen barre bu bees beneen fonction bu bees wala boog beneen properties yoo xamante ni yu bees la day nekk ci biir Photoshop donc mën nga koo xëcc daal koy taf fu la neex. donc pour nga enregistrer workspace bi par exemple mën nga ñëw fii nii workspace Windows workspace après nga daal di ñëw new workspace par exemple nga tuddee ko lu la neex dañ ko tuddee leeral par exemple nga daal di def save donc boo defee save da ngay gis ne da ngay am benn workspace bu bees moo nekk nii nu mu tudd leeral. donc tey boo jaxase woon fii nii par exemple nga juum xëcc bi teg ko foo ko bëggul teg boo paree boo ñëwaatee workspace après nga daal di ñëw receipt wala boog nga daal di ñëw receipt leeral da ngay gis lu nekk day delluwaat lan place am ba mu nekkoon. donc kon Photoshop mu nekk noonu dafa flexible baar yi ngay gis nii yëpp mën nga koo changer mën nga koo teg fu la neex donc mën nga koo xëcc mën nga koo ça dépend ci yow nga xool bagage bu nekk fan nga ko gën a jekkoo nga daal ko fay teg nga xam ni saa boo ko soxlawee mën nga ci am accès
automatiquement. Donc kon loolu leen indi doon tey ci interface Photoshop ak changement yi nga xam ni mën nga ko cee def pour gën a mën a ñoŋal wala boo gën a gaawal liggéey ci Photoshop. Donc kon di leen jox dig daje ak suñu vidéo bii di ñëw incha allah.